bu ñu yàlla joxe dëkk bi ba ñu xamee ni ñun rek ak suñu capacité pour ñu joxal dëkk bi du yomb ndax budget mairie ñëpp xam nañ ko ci la ñu déggoo ak président de la république waxtaan ak moom ci programme Diourbel ak modernisation Diourbel ci lañ jubóo nag moom ci tali yi jubóo nag moom ci hôtel bi jubóo nag moom ci infrastructure yu bari yoo xam ne aujourd'hui état du Sénégal waroon na ko def bu yàgg ci dans la commune de Diourbel mais yooyu yëpp buñ ci yàlla jubóo ñu waxtaan ci yu ci bari ñu jubóo ci sunu borom dimbali ñu bay ci bari commencé nañ ko naam am na ñuy eggul am na ñuy egg am na ci nga xam tey ji naal la nga xam ni dinañ continuer processus bi kon di leen xamal ne tamit aujourd'hui bu ñu doon xool suñu collaboration ak yi nga xam moom la ñu jëloon comme partenaire stratégique l'État pour que mu jàppale ñu pour que ñu ànd ak moom liggéey pour que lu bari ñu mën ko ci def dëkk bi am na beaucoup de projets yu daan am ci Sénégal mais njaarim daaw ci am moo tax ci biir collaboration bi bénéficié wu nañu ci dans le cadre Promoville 11 kilomètres 800 gis ngeen bu ngeen daan dem Kër Cheikh mbaa bu ngeen daan dem Kër Cheikh Anta quartier yu bari da daan am suuf amoon jafe-jafe mais léegi wax dëgg neex yàlla yu ci bari réalisé nañ ko avec 11 kilomètres 800 ak assainissement ak en même temps ay éclairage yi nga xam ne yu mucc ayib loolu lépp aussi ci collaboration bi su lañu ko yàlla dimbalee ñu am ko bon bu ñu génnee ci loolu aussi gis ngeen marché Ndoumbé Diop ba mu lakkee marché Sénégal yëpp defaruñu ci benn bu jul bari lañ ci defar loolu aussi suñu collaboration lañ ko def ba yàlla dimbaliñ ci tabax nañ ko bientôt ñu inauguré ko en même temps aussi gis ngeen Diourbel pour que fi daan ñëw événement bu musan am doo am foo dal amutoon aussi hôtel actuellement ñu ngi fi tabax benn hôtel bu 2 milliards 300 millions parce que jàpp nañ ni tourisme religieux bi Diourbel war na ko mën a appliquer et artisanal et culturel parce que ku xam Diourbel xam ne c'est une région religieuse Sëñ Tuubaa def na fi 15 ans macha allah 2 milliards 300 la donc équipement yi commandé nañ ko Chine bientôt dinañ ko war a indi ñu mën ko eggal ak jàmm ak salaam donc parc d'attraction pour un montant de 1 milliard 300 millions donc boobu aussi mu ngi mel ni cœur de ville de Kaolack loolu mooy travaux yi nga xam ni aujourd'hui démarré nañ ko am nañu egg am nañu eggul soo gisee ñuy wax ni ñu jàppale ñu ci ñu amaat beneen mandat effectivement dañoo commencé mais eggalewuñu boo xoolee am na tali ñi nga xam ne yëpp ñu ngi koy war a def c'est dans le cadre du FERA signé nañ benn convention ak 1 milliard 200 millions pour toute la commune de Diourbel dans 2 mois normalement nañ démarrer yëpp boo xoolee CNCA war nañ ko defar route crédit mutuel war nañ ko defal yoonu gouvernance war nañ ko defar yoonu église bi war nañ ko defar yoon bu jëm ci service d'hygiène war nañ ko defar yoon bi nga xam moo romb buntu kër Aminata Tall war nañ ko defar yoon bu jógee kër Yelli aussi war nañ ko defar yoon bu jógee kër Baye Laye Gueye n'est-ce pas dem ba kër Cheikh war nañ ko defar bu jógee Ndoba Faye romb kër sëñ Ismaïla Diouf war nañ ko defar bu jógee jàmm gën génn Ndaayaan aussi jàll ci kaw war nañ ko defar tali bi aussi bu jógee fii aussi bu jógee hôtel bi romb pharmacie centrale tali bu métti boobu romb Gannaaw Diourbel xotti ko jël tali war nañ ko defar 28 kilomètres virgule 3 war nañ ko defaraat réhabilité ko ak beneen oto ba nga xam ne mu ngi ci yoon bi jóge Turc muy oto ya nga xam dafay bale tali bi nettoyé ko defar ko moom ñett la ci am ci Sénégal mooy Guédiawaye Saint-Louis ak Diourbel ñu ngi ci sant yàlla ndax loolu laa doon xeex luñ nit ñi njamati ci Sénégal njaarim da cee war a bokk sur combien de communes 500 et quelques communes ñetti oto ñëw njaarim bokk ci principe boobu la ñu continuer ñun ànduñoo kenn ku yàlla bind ku dul kuy defar njaarim loolu mooy xeex bi c'est pas parce que dama bokk benn bokk yaakaar pour defar njaarim képp ma boole ak ñoom man jàppalewuma kenn ku dul waa njaarim président Macky Sall bu dee jàppale njaarim moo ñu boole ak moom ñu jàppale ko mais jàppaluñu benn parti politique ñun on n'est pas là pour personne sinon pour développer suñu dëkk képp nga xam ne am nga yéene ànd ak ñun nañu ànd ak yow ñu jàpp dem ci passeport loolu nañ ci revenir loolu dafa yomb am na ay ministre d'état yi fi nekkoon du ma tudd seen tur nekkoon ministre d'état ànd ak état am yeneen ministre yi nga xam ne dañoo amoon doole ànd ak état mais ñooñu ba ñu ànd ak état lu ñu def man dama ko def VAR mu ngi ci télébanque pour ba may génn audience ak président de la république Aminata Tall mu ngi nekk sama wet Dame Diop mu ngi nekk sama wet Macky Sall mu ngi toogoon yàlla moo ñu ñeent yàlla nekkoon ñoom lañ wax xam nañ ko
ba ma koy négocier damaa négocier parce que nag soo demee palais da ngay négocier lu la neex ñii poste lay négocier ministre ñii poste directeur ñii xëj na leneen waaye man sama dëkk laa négocier woon président oo ñama war a oo Ibrahima Ndiaye bu kii Ageroute oo Abdoulaye Diouf Sarr bu ministère des collectivités territoriales oo ñu ma war a yëpp wala maak ñoom ñuy suivre projet bi ba yàlla antu ko lu ci nit mën a wax nag man awma ci jafe-jafe parce que un bilan du fan la jóge ak fu ñu jóge Macky Sall ngi defar Ila Touba bi chinois yi lebal ko ñëpp di ko sant Macky Sall te du xaalisam waaw pourquoi léegi sama ay magistère njaareem di si soppeeku di si changé wax dëgg neex yàlla man quelque soit alpha na soppeeku njaareem gis seen bopp fu mu mën a jóge ak fu mu mënta jóge un bilan reste un bilan waaw bilan nag mën na nekk ay don mën na nekk ay partenaire mën na nekk beneen budget mën na nekk budget mais mën na ne mais li am solo ba ma fi nekkee ba tey lan moo fi soppeeku man loolu laay wax kon bilan bi li fi soppeeku sama ay laay wax fu mu mën a jógee man bu ma neexee am ci xam ci dara ma neex bañ ci xam ndax ñiy wax da nga leen di bàyyi ñuy wax parce que tontu leen amul benn sens waa Njaareem xam nañu bu baax li fi nekk ndax li ci am solo loolu damay wax grand travaux yi nga xam ne sama yéene mooy eggale ko ndax benn mandat pour nga egg lépp dafay jafe te lii tey jii Sénégalais dañoo tàmm hôtel bi ma démarré bu ñu ñëwee danaa Malick Fall ko démarré nañu arrêté travaux yi defi leneen Sénégal xamuñu bu ñu remplacé nit ëllëgee ñu seet la mu def baax na baa baaxul eggale ko dañ ko fay bàyyi mu nekk ay ruine loolu ñëpp gis nañ ko parce que jàpp ne bu ñu ko eggalee dañ ma ciy tudd looloo tax ñu nit ñi ñu war a xalaat li ma fi démarré il faut que ñu dimbali ma eggale ci kàttanu yàlla wasalaam waaye ñu ci périphérie ñoo gën a gis suñu liggéey te loolu lépp ay infrastructure la nga xam ni mairie bi moo ko defar mais loolu état ak mairie benn la dem état la mairie travaille pour l' état démembrement de état la rek de l' état kon donc man du ma dugg ci état def li mairie mais ñun lu ñu fi def bu ñu neexee mën nañu ko énumérer